mbokki jullit yi gannaaw bu nu sante sunu boroom subhaanahu wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp yal na nu yàlla bari jëkkal di dénk sunu bopp nu fab sunu pas-pas sunu wax ak suñuy jëf yépp teg ko ci taqwallah bu nu koy wuy ji yal na nu fekk nu doon dëgg-dëgg jullit di fàttalante tomb boo xam ne saa su nekk ay laaj daf ci jub ba sax am ñoo xam ne dañuy joxoñ aw nit di leen ko wooye li ëpp def loolu ca la bokk waaye la ëpp def nag mooy bokk ci fexe ba bokk ci ñi ñu koy wooye yann ca la musal laaj ba mooy day am ñuy laaj saa su nekk lan mooy shirk ak lan mooy kufr shirk mooy ci tënk bu gàtt koo xam ne daa wutal yàlla moroom ak ko ñàkk jël ci mbindeef seen boroom yi kenn wutal ko ne moo ko yàlla nangam moo xam ci jëf ci wax walla ci melo walla sax mu ne lii diw ak yàlla ñoo bokk di ko def ñoo ko sottalandoo walla sax mu wut loo xam ne daf koy jaamu tudde ko jaamu yàlla te fekk loola la jublu ci yàlla yal nañu ci yàlla musal moom la suñu borom di wax ne innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna waaye bi ma jëkk a wax al kufr lu jomb la moom itam mooy weddi rek ak dëgg am na feneen foo xam ne ma ngi fay tudd xalab mooy safaanub sant am na fu sëriñ bi bind ne wa anzil al ghina makaana al faqri wa anzil al kufra makaana al shukr waaye bu dee ci pas-pas bi nag moo tax ñuy wax shirk ak kufr bu dee kufr ci pas-pas mooy fas yéene falan ak dëgg mu jëm fële yàlla ci musal lu ci mel ne àdduna bépp ñi ci di ay jullit ñëpp gëm na yàlla kenn rek la ba mu mat nangami téeméeri at am ñoo xam ne ci lañ dund ba faatu tax di julli di woor di génn asaka masa aji makka wenn yoon wala ñuy dem makka ak dikk di umra jéeg dikk di génn asaka nañ ko war a génne nit xëy ne loolu lépp mara dem si nekk ko xanaa ñëpp mënuñoo maase juumandoo benn yoon kon moom dañuy jàpp la ñëpp wax bàyyi ko moom daal mu wéy weddi ga nag bokk na ci melokaan yi suñu boroom yi jëfi suñu boroom walla bo mu boole wàlle ci sax ne ñi yàlla mës a yónni ñépp nàngam ak nàngam yàlla ñu yàlla mës a ci bopp pas-pas walla yi nga xam ne mooy taxaw ba dëgër taxaw na ba dëgër ba noppi nit a cay taxaw moom dëgër ci ñu wooye ko ab jullit mu bëgg ko yanqalaloo ko ba muy dang muy nattal la ba xam waaw walla déet ci la bokk foofu ku ci dugg mi ngi tàmbalee dugg ci buntu boobu buntu kufr yàlla insha Allah musal li yàlla digle woon lépp lu ci ne mu ne lu ci demee ni diggante nit ki ak waajuram dafa am ay xàq yu ca dox mu ne loolu nekkul koo gis muy sonn ci ay njabootam dañoo sonnoon ci moom rek woyofal ko lool ba am ñu ko ca war a toppatoo yàlla dafa xaramaloon ab jaxasoo bu jaarul yoon mu ne loolu weesu nañ ko jamono ji yàlla dafa xaramaloon lépp luy tax nit tàggoog sagoom mu ne waaye ba mu des nangam ak yu niroog yoon loolu mooy buntu ubbi buntu bi yéefar kufr dugg ca bëgg ca duggaale aw nit te am mi ngi ne gàññ-gàññaam yàlla nañ ci yàlla musal suñu boroom nee na woon ku xëy sikk sàkka néew mu bari ci amuk suñu boroom ak yi muy àndal réer na fexe xam fa yoon wa nekkat mu wàññi ko bala moo weesu
wa man yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri faqad dalla dalalan baida ne it ñi nga xam ne loolu daa nekk seenum xel lu ñu mës a def ci lu baax yàlla far na ko fa may bind yu baax la su ëllëgee bu ñuy peese du ñu leen ko peese waaleen ulaika alladina kafaru bi ayati rabbihim wa liqaihi fa xabitat amaluhum fala nuqimu lahum yowma alqiyamati wazna moo tax kii kaafir la wala kii mushrik la lu ëpp joxoñ nit ki di ko wooye la waaye la ëpp def nag mooy jaar ci yoon bu ñu koy joxoñe naan kii mushrik la wala kaafir la yan insha allah musal ñaari baat la yoo xam ne wala ñaari waat la yoo xam ne bu fekkee dañ koo dugal ci cadre ci biir kutumbalu waxtaane pas-pas ñoom ñaar menn maanaa lañ bokk ñoo ko bokk ndax mushrik boo gis rek kaafir la yan insha allah musal kaafir nag dese na tuuti li fee duggagut ci linkaar wala jéem a wutal yàlla ndend wala kenn ku ko jàppale ci lii mu man te du ko tale mukk innahu ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir ñëw na ci alxuraan ay waxin yu wuute innaka ala kulli shay'in qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir innahu ala kulli shay'in qadir kon boobu am na waat yoo xam ne yii lu mat di tey la mere nit wuta tax ñu di ko wooye jéppi ko wuta tax ñu di ko wooye ñàkk ànd ak moom ci xalaat wuta tax ñu di ko wooye li tax kenn lañ ñoom ñaar mushrik boo gis kaafir la inna alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi naari jahannam kafaru min ahli kitab la wax ahlul kitab ña ca xëy ne lii nekk comme ni ma ko misaale léegi rek ni ma ko leeral la tuuti léegi ku ci bëgg nga am lu gën a yaatu bu demee ca waram xam-xam ya ko gën a jege mën nañ ko gën a leeralal bu baax a baax a baax a baax inna alladina kafaru la wax min ahli alkitab wal mushrikina ñoom ñaar al kuffar wal mushrikin fii naari jahannama xaalidina fiha daane ulaika hum sharrul bariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy wax wàcc waayu julli fi mu toll nee na li tax diggante nit ki ñu naan ab jullit la ak du jullit jëfandikoo wu fa de kufr bayna rajuli wal kufr wa bayna al kufr déedéet wa bayna shirk la wax bokk yi yàlla subhanahu wa taala sunu borom li muy santaane léegi-léegi nit bañ ko dem nangu ko keneen léeg-léeg mu metti ci moom lool mu dem feneen mu mel daa yomb ci moom lool ku ko def nag ñi ëmmut ab seetlu wala gëstuwuñ di jàng aaya yi ci kaw gi nii rek ku leen neex ñu ne hada kaafir wala hada mushrik muy waat yoo xam ne dañ koy toppante ëllëg ndax su ëllëgee dana leeralal kii mu ko doon joxoñe ana fu mu ko tegoon te kooka ma nga pas-pasam ma nga ab xolam ma nga ay cëréem yi muy jëfe li ñu sa taan kem kattanam su ko defee ñaari baat yooyu yu mat a jàngat la lan mooy shirk dëgg-dëgg ba moytu di sa joxoñ nit ki di ko tudde mushrik wala lan mooy kufr dëgg-dëgg ba di joxoñ nit naan hada wa kaafir la joxoñ nit di aay fexe bañ di la ca joxoñ moo ko yées te nit ki mën na ko def ci ay waxam wala mu jëfe ko ci ay jëfam ki xamut laajut moom da koy daal di joxoñ rek toppante ba nar a yàgg ëllëg lool yal na nu yàlla musal ba faw ci kufr yal na nu yàlla musal ba faw ci shirk mu néew mu bari ndax ëllëg bokk na ci ñi suñu borom kum layool yay ko ci lu gaaw bu ca tàbbalul yërmandeem yàlla na ñu tàbbal ci yërmandeem nee na ku ko wutal
koo koy dendaleel mu néew mu bari far na aw turam ci ña ko doon dem aljanna ëllëg yàlla insha allah musal innahu man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna nee na it ku ne fi nit ku yàlla di wuti keneen it di ca sonn kooku ëllëg amul lu muy faye kenn doonte daa toll ne xismiir sëriñ bi leeral na ko ci yenn ci ay téeréem ñu mu tuutee ca tàndarma naqi rek xismiir rek fatil suñu boroom new yàlla moom mooy ki nga xam ne mooy buur di borom moo bind moo sos moo fent kenn jàppalewu ko ci dara su ngeen ko firi ñu ko di seeti keneen nag kooka mën nay dund mu koy dégg muy neex ci moom lool mu bàyyi noona waaye léegi te yàlla tàggale leen nga di ko woo téléphone doo ko jot keneen lay wuyu lu mat a bàyyi xel la dalikum allahu rabbukum lahu almulk wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min xitmirin in tad'uhum la yasma'u du'aakum dan ne wayow bis ngi ñëw ci kanamet bu ñëpp dajee kenn ku nekk daañu la wërloo ka nga daan teg di teg yàlla mu ne la sa waajaa ngi nii nga ne du sama waay mu ne ah kay nangul rek teel a nangu rek moo neex teel a nangoo neex wa yawma naxshuruhum jamian thumma naqulu lilladina ashraku ayna shurakaaukum alladina kuntum tazumun ni ngi doon waxee zaama mooy neenaay kon boobu ashirku al mushriku mooy kaafir dëgg day diingat ba diingat amut suñu borom gi di diingat ba diingat mboolem li ñëpp nangu woon gëmandoo ko cay maam ak maamaat tam tegu ci diina ju leer moo tax bala ko kenn joxoñe kenn na ko xoolaat ko te bala mu koo jëri sa kaw na ko woo laaj ko ba xam lii ngay def loo ci jub door ko jéem a àtte ndax ëllëg kat àtte lu wuñ fa kenn rek moo fay àtte kenn képp moo fay àtte li manil mulkul yow su boobaa ñiy leeral seeni dégg ci alxuraan nee nañ daañu ne tekk diir bu yàgg tekk nag ju yàgg kenn tontuwut mooy nekkul ci ñun ñii rek kenn si ñun rek su boobaa yàlla nañu yàlla àtte ci yërmande yàlla nañu yàlla musal seytaane ki bakkam ndax yii ñu wax yépp seytaane moo cay xiir nit ba noppi nag daal di koy jal jàmbur ndax moo ne woon yàlla mboolem ñi bëgg a dem danaa leen dogale jóge leen ci kanam buñ geesoo defee ne dëpp ci tes dëpp ay pexe maa ngi seen ginnaaw ñu defee ne jëm ndeyjoor ay pexe maa ngi seen ndeyjoor defee ne jëm càmmooy ay pexe ma jëm ci seen càmmooy jëm ca kaw des fa te kaw moom ñëpp mënuñu faa dem kilifa gu dëkkoon fii daana wax ne kaw moom kuñ ne dafay dem ba kenn nattabliwu ko dañuy toog fii di ko xaar xam nañ ne kenn du fa dëkk la aqudanna lahum siraataka almustaqima thumma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu wa an aymanihim wa an shamaa'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin kon boog bis bu set yàlla nañuy muslu seytaane tey muslu suñu yàlla musal ci seytaane suñu diggante ak suñu moroom jaam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin